sonal lool mu bëgg koo def ci lekk jox ko muy lu doy waar. kon nag ñu ñëw ngir wax leen ni mu demee. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci King Taalif di leen wax ngeen wéy di abonné ci seen YouTube King Taalif tey partage vidéo yi te di ko sem. man nag nit ñi dañ daan ñëw sama kër di fa sàkku ci man ñaan ma doon koo xamante ne dama daan defal nit ñi ci wàlluk ñaan waaye li ci ëpp ci ñoo nga xamante ne dañ fa daan ñëw ci ay problème kër ak ay wàllu seeg lu ne lañ ma daan defloo waaye nag bari na yoo xamante ne daawul tax ma ci dugg benn yoon. mu am benn soxna boo xamante ne dafa musa ñëw ngir am ci lu muy sàkku ci man waaye soxna soosu nag moom ak gorom bi dañoo juboowul benn yoon ba tax na gorom bi ak moom lu ne lañ daan wax ci biir kër gi mu doon mbir moo xamante ne mu doy waar la lool. léeg-léeg goro bi daf daan wax borom kër gi nga xamante ne moo yilif soxna si di ko boole ak moom mu dem nag ba nga xam ne dafa daal di mujj sonn lool ci boole boobu mu koy boole ak borom këram nga xam ne ci yoo xamante ne daka daan def te daawul tege ci yoon. teyit moom soxna soosu daawul nangoo defal dara ki nga xam ne mooy gorom bi mu doon loo xamante ne ñoom ñaar daal ci kër gi ci loolu rek lañ dëkkoon. ki nga xam ne nag moom mooy soxna si bi mu demee ba sonn lool ci loolu nga xam ne mënatu koo supporter te it bëgg naa sëy ak borom këram daal di continuer mu dégg ñu ne man day mën naa defal nit yoo xamante ne su boobaa mën na fee jële ki nga xamante ne moom mooy gorom bi ba tax na mu daal di dagg ay yitteem yépp daal di ñëw ci man. waaye bi mu ñëwee ci man nag daf ma daal di laaj ne ma man de dafa am mbir mu ma bëggoon nga defal ma ko te bu boobaa lépp loo xamante ne it laaj nga ma ko rek man dinaa la ko jox. ma daal ne ko waaw mbir moomu man mbir la waroon a doon ba nga xam ne moom nga bëgg ma defal la ko. mu ne ma man de dama am goro bu ma sonal lool te sonal na ma guddi sonal ma bëccëg sama yaay jëkkër la xam naa ne daal soo ma mënoon a dimbali defal ma loo xamante ne moom day daal di dee te duma ci feeñ rek man bu boobaa ma sant la ndax man noppalu mën a dund man ak sama borom kër ak sama njaboot ci jàmm. ma ne ko loolu nga wax moom doy na waar mu daal ne waaw ma daal ne ko waaw amul jafe-jafe man nag dinaa la ko defal comme loolu nga bëgg waaye nag nangam nga may jox mu ne ma loolu amul jafe-jafe benn yoon loo bëgg rek man dinaa la ko jox. ma daal di dugg ci néeg bi daal di jël benn sunguf daat koy indi daat koy jox ne ko sunguf sii nag soo demee juróom-ñaari ginaar lay àndal juróom-ñaari ginaar yi nag ñett yi day doon yu weex ñaar yi doon yu xonq ñaar yi doon yu ñuul te soo ko jëndee ca marché ba nga ray ko andi ko dugal ko ci frigo bi ndax soo ko andee ci kër gi ñu gis mu mel noonu mën nañoo ñaaw njort ci yow. bés bu set nag ni ngay def ginaar yi mooy da ngay jël benn ginaar soo jëlee benn ginaar nga daal di koy ray daal di koy togg soo ko toggee nga jël sunguf si daal di ciy def daal ko koy jox dem taajal ko sa goro bi te nag soo ko joxee ba noppi na nga wut soow mu baari nga suukar ko ba mu saf def ci war a dem yépp nga daal di ko ci def daal di ko koy jox. soo ko defee bu sooba yàlla mu koy lekk ngay def lii ma lay wax de balaa yàgg dara day lii dina jàpp teyit nag bu demee ba ci kanam tuuti dina dee goo xamante ne yow doo ci feeñ benn yoon. mu daal di koy jël daal di dem daal di def ni nga xam ne moom laa ko waxoon bis bu set mu daal di jël benn daal di ray daal di togg ànd ak bu demee di ko neexal ngir bëgg mu lekk ko daal di booleeg soow meeg lépp bu demee jox ko mu di ko def ba mu yàgg ba nga xamante ne am na ab diir bu néew. bi mu demee ba nga xam ne juróom-ñaari fan yi daal di nay mat mu daal di woo sëriñ bi daal di koy xamal ne ko man dey li nga ma joxoon def naa ko ba mu jeex. mu ne ko léegi jërul ngay ñëwaat dangay dem jënd comme ni ma la ko waxe woon nga daat koy defaat comme ni ma la ko waxe waaye bi mu demee mu defaat ko noonu continuer di ko jox waaye moom bi mu ko koy joxaat nag gis na goro bi ni mu tàmbalee ki nga xam ne mooy yaay jëkkëram ni mu tàmbalee di intéressé wu ci moom
nga xam ne dafa daal di tàmbali bëgg ndaw si lool. saa yu borom kër gi génnee sax day daal di gis moom ki nga xam ne mooy goro bi daal di woo borom kër gi ne ko sooy ñëw nanga ko ëndaaleel nangam ak i nangam. lépp loo xamante ne rek borom kër gi defu ko sax wala mu toog ba mu yàgg xam ne lii jaadu na ci soxna si da koy daal di woo ne ko defal lii, di ko woo ci néegam ñuy toog di waxtaan mu koy xelal. nga gis goro bi dafa daal di tàmbali bëgg ko lool, bëggeel goo xamante ne kenn xamul mbëggeelu lu mu doon, muy mbëggeel gu tar. waaye moom soxna si dem na ba mujj yàgg nag mu daal di tàmbali moom tamit di bëgg goro bi, ndax gis na daanaka booleem ka daan boole jëkkëram defu ko. léegi li muy def mooy da koy woo téléphone jëkkëram ak lépp loo xam ne jàpp na ne soxna si manqué na ko rek mu koy woo naan ko dee ko defal lii, dee ko wutal lii. waaye nag moom dem na ba moom tamit mu amuk cofeel ci moom lool, waaye tiit na nag ndax lii nga xam ne moom mi ngi ko doon def te xam na ne kon goro bi day daal di faatu. waaye nag bi nga xam ne toog na ba mu yàgg mu daal di dem sëriñ daan ne ko man day li ma la doon def loo day dama koo daal di bëgg a bàyyi. mu ne ko lan moo tax nga bëgg koo bàyyi? mu ne ko man kat maa ngi ko doon def waaye dama mujj sama goro bii la taxoon ma ñëw fii di la sàkku loolu de léegi loola dafa daal di dañ. damaa gis mu amuk cofeel ci man lool, léegi day lu baax rek lay wax ci man te moom la may defal, te daanaka day mere sama borom kër sax ci lim may ñàkk a defal. mu ne ko noonu la demee? mu daal di ne ko waaw. mu ne ko kon baax na, yow de soo demee na nga daal di wéy ci loolu. mu ne ko nag dinaa la wax li nga xam ne moom mooy dëgg ji. bi nga fi ñëwee di ma defloo de ngir di ma rayloo sa goro boobu noonu, man de li ma la joxoon de doonutoon dara. ginaar yi ma la tegtaloon naan la ñuul ak weex ak yooyu dama bëggoon nga gëm li may wax dong, waaye du woon dara. dama xam ne sa goro bi day li tax ngay dëkk ci di xuloog moom wala yooyu li la war ci sa digg ak moom nga deful, waaye bis boo ko defee rek da ngeen juboo ànd doon benn. gis nga ba nga xamee ne daawoo ko toppatoo, daawoo ko faale, ni ngeen daan xuloo. gis nga bi nga xamee ne bis bu set yaa ngi def di ko toggal, di ko yakkal, di wut lu sedd di ko jox muy naan, gis nga ni mu tàmbalee di intéressé wu ci yow. mu ne ko lool rek laa bëggoon, ndax mënoon naa ñëw daal lay defal loo xam ne bu boobaa da leen di féewale wala day dem feneen, waaye duma def noonu. dama laa bëggoon a jàngal ne la rek bari na ñoo xamante ne ñi ngi nekk ci biir kër di sëy, nekk ak seen yaayi jëkkër wala yu demee noonu, waaye xuloo ak wax yi nga xam ne dañ koy am saa su nekk, lu ci bari day mën naa jóge ci yow ne yow yaa ko dul toppatoo wala nga war koo jàppe ni nga xamante ne noonu nga ko war a jàppe. du ma ne nag ñépp noonu la ñuy def, waaye it li ci bari lu demee noonu la. nag bay boo nga gën a fonk sa yaayi borom kër, ndax jàpp naa ne képp koo xamante ne day bëgg nga sa borom kër war ngaa bëgg yaayam di nga xam ne moom la bëgg. kon soo demee na nga góorgóorlu ci lii, di ko naxtaan. saa yoo ko dee naxtaan rek li nga bëgg ci moom di nga ko am, waaye saa yoo bàyyee sa loxo day ne sama borom kër dong moo ma fi indi day ci xuloo rek ngeen di dëkk. lii rek laa la bëggoon a jàngal, kon nañ ci góorgóorlu bu baax. kon nag lii nañ ci jàngee bu baax tey toppatoo ñi nga xam ne ñoo tax sunu borom kër yi ñëw ci kaw suuf tey bañ di leen noonu. kon nag nañ ci jàngee lu bari. jërë ngeen